waaw waaye li ma bëgg leeral rek. mooy Bassirou Diomaye Faye président de la République. man de ba yaa may dëkk. président Ousmane Sonko aussi en tant que maanaam mbokkum président de la République te ma xam fi mu la jox fi mu la teg te mu wax ko. maa ngi leen di wax ne def leen li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam defoon. mooy. gis nga ki doon joxe résultat yi Amady Diouf. mel ni mi waaw. ci cour d'appel teg. ca weer yu néew ci ginnaaw jël na ay dossiers sarcelé ba ngeen fees bay wax sax Ousmane Kabiline Diatta lu ne mu wax ko ne daañu leen traqué daañu leen jàpp daañu leen nang daañu leen nii daañu leen naa te boobu ba muy wax ba ngeen ko seetloo ki doon wax boo gisee tey da nga xam ne ka doon wax waxut ki doon wax tey mooy wax. bi muy wax tey dafa nekk à l'aise xolam dafa set parce que xam na ne actuellement li muy wax ci conscience tranquille la koy waxee su ko waxee ba pare kenn du ko arrêté ba mu bikkiram retraite man loolu laa bëgg ci réew kooku nag li mu def tey ngeen di seet xam nga baax tey wax na ba pare moom en tant que juge ba muy jóg tooñ journaliste yi tooñ ñu dend nee na affaire un peu serré tooñ kafre dara jóg dem loolu mooy développé réew mooy nit ki foo teg sa tànk rek xamal na yaa ngi sa conscience tranquille sa conscience tranquille mooy situation yi ñu traversé. jamono da koo yey. loolu nga bëgg a. jamono da koo yey moom. Amady Diouf déedéet li ma bëgg a wax mooy. situation yi ñu traversé loolu. saytaane moo ñu ci dugaloon. mais loolu du pour Sénégal du pour ñun waa Sénégal.